bu kenn naatable ni daañu tas bu kenn naatable ni daañu tàggoo bu kenn naatable ni dañuy tasaaroo yàgg nañuy am problème mais en notre sein nous avons les moyens les mécanismes la force mais surtout la conviction de faire traverser à Yewwi les péripéties auxquelles moom lay confronté wu may dalal xelu askan wi du tas tey du tas ëllëg et incha allah ensemble nous ferons face. di wax à tous les leaders de l'opposition à tous les leaders d'opinion à tous les Sénégalais toutes les Sénégalaises que ni lii ku ko seetaan yaa ngi seetaan suñu démocratie bi nga xam ni yàlla def na boobu ba tey nit ñi ñoo ngi ciy xeex yaa ngi seetaan président Macky Sall bëgg ko transformer jël suñu réew jëlee ko république pour installer fi une monarchie installer fi une dictature parce que ku yaakaar ni lii muy def nii yow lay xàllil yaa ngi juum xàllilul kenn ku dul boppam parce que bi mu toogee boobu ba tey xam na ni gis nañu boppam rek moo ko ñor te kenn umpalewul ni lii muy def nii lépp lenn tax ko ci jóg lu ñu troisième mandat moo tax il faut qu'on reste aujourd'hui plus que jamais soudés mais qu'on reste aujourd'hui plus que jamais solidaire parce que la solidarité c'est dans les épreuves nga koy wane ak ku ñu mën a dal et c'est ça Yewwi Askan Wi di xamal au président Ousmane di xamal à tous ses responsables et à tous ses sympathisants que ce combat Yewwi Askan Wi va le mener et bu ko président Macky Sall déggee ñu wax ko xam nañ ni amul lu nu mas a wax te taxawuñ ci taxawaay bi ci war concertation yi yàgg na léegi yàgg ngeen fi ndaxte loolu la ku nekk doon exprimer ku nekk di am une inquiétude extrêmement grave ci situation bi parce que seetaan bi dafa yàgg ñu dem première instance on donne 2 mois ñëw deuxième instance on donne 6 mois et ku nekk xam ne 6 mois bi conséquence bi muy am ku nekk yàgg di génn ci ñoom naan kii daanu jóg ci moom loolu am démb président Macky Sall ñu war ko wan ni fulla bu mu am ñu it am nañu fulla bu ko raw fulla bu ko weesu et loolu moom la Yewwi Askan Wi di wane donc di leen xamal ni ku nekk ci ñun ak foo mën a ne biir réew ak bitim réew na nga jël combat bi def ko sa combat moo tax Yewwi Askan Wi décidé le 19 mai une marche nationale et internationale pour la marche nationale ici place bi ak fan lay doon daan leen ko wax bu jege mais Ousmane Sonko leader bu Pastef mu mel ni élection yi présidentielle yu 2024 mënu cee bokk ndaxte kat appel bi nga xamante ne procureur bi ak Mame Mbaye Niang daal di koy interjeté ci affaire Prodac juge Mamadou Cissé Fall daal di koy tëj kaso 6 mois daal di koy tëj juróom benn weer yi mu dul tëdd kaso ak 200 millions ni ki démb mu mel ni Ousmane Sonko maire bu Ziguinchor bu deful appel mënul bokk ci élection yi présidentielle yi 2024 wante nag juróom benn fan la daal di am ngir mun a def appel wante nag ci jamono boobule kii di Barthélémy Dias mi fare ci taxawu Sénégal nekk noonu itam maire bu Dakar daal di amal benn conférence de presse mu mel ni ku koy gën a enfoncé ndaxte kat maire bu Dakar Barthélémy Dias kontaanu dara ci sortie bi nga xamante ne Ousmane Sonko amaloon na ko mu di koy xam ne ni kat naka nga mun a bañ amnistie bu Khalifa Sall te nga bëgg nag faat ay bakkan ngir nga mën a des ci course présidentielle yi 2024 yëf yi daanaka leer na ba noppi diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko neexatuñu dara ba xam coïncidence la wala sa divorce la ci coalition Yewwi Askan Wi wante nag li leer ba leer moo di ne ginnaaw bi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall daal di lancé appel politique ci classe politique bile
ki la seen jafe-jafe daal di door firnde bi bokk na ci forum mondial social et solidaire bi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall moo ko présidé woon te Barthélémy Dias daal di ko ci invité maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias di xam ne ni kat laata seen ndaje boobule sax kii di Khalifa Sall ak Ousmane Sonko ñoom ñaar ñooñu képp ñoo daal di nekk au courant ci seen rencontre ci coalition Yewwi Askan Wi moo taxit mu ngi ñaawulu bu baax a baax lii di attitude bu Ousmane Sonko mu di koy qualifier attitude irresponsable Barthélémy Dias ba tey di xam ne ni kat dialogue boobule sax moo ko lancé woon 26 janvier bi ñu génn te sujet yi ñu doon waxtaane bokk na ci fichier électoral code électoral L29 ak L30 détenu politique yi ak troisième candidature bu njiitu réew mi Macky Sall ak parrainage Barthélémy Dias ba tey di wéyal ni ci ay kàddoom musul wor ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ndaxte kat laata seen ndaje bi ak après seen ndaje bi Ousmane Sonko nekk na au courant wante nag jamono jile kat li leer ba leer mooy di ne diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias bi fare ci taxawu Sénégal neexuñu dara. su ma Khalifa Sall woowoon dama baxt sa appel au dialogue du 26 janvier 2023 anduma ci duma xuus j'ai fait preuve de fidélité, de loyauté avec eux et de transparence. Donc qu'est-ce qui se passe balaa may dee mu am ay nit jóg tey ne duñu dem ci dialogue bi su leen neexee wante ñoom dafa am lu ñu fàtte wax askanu Sénégal lu ñu fàtte wax askanu Sénégal mooy su amee élection suba ñoom dañuy bokk wante lu ñu fàtte wax askanu Sénégal mooy su amee élection suba kii di Khalifa Ababacar Sall du bokk ma yokk ci nag lu ñu fàtte wax Sénégal mooy ñoom lan lañu jot a def ci pexe moo xam ci doxalin moo xam ci lu munti doon pour que Khalifa Sall mën a bokk mais loolu tamit il faut qu'on se respecte tey Sénégal nu ko Sénégalais noonu la déggee noonu la mbir bi tëddee man inventé wu ma dara dafa am ay nit ñu ne ñoom pour ñu nekk candidat élection président ñoom jaral na leen lépp lu ñu am ci nguur gi moo xam ay poste ministre moo xam ay poste institution ñu delloo lépp Macky Sall pour nekk candidat ñun musuñu commenté loolu parce que seen droit la ñu nangul leen ko mu am ñeneen man du ma inventé man dama leen di wax lu fi am mu am ñeneen ñu ne ñoom pour ñu nekk candidat ñoom jaral na leen ay centaine de bakken di rot Sénégal te ne seen yaay juraat man xasuma kenn mais loolu la ñu wax ñoom loolu moom daf leen ko jaral ñu nangul leen ko waaw ñun njabootu Khalifa Sall ñun ci suñu xalaat bu gàtt ñun pour ñu nekk candidat ñun d'accord nañ dem dialogue politique pour waxtaanee suñu candidature ak waxtaanee tamit nu Sénégal noree dem ci élection yi pour mën ci dugg ci jàmm ak salaam gën ci jàmm ak salaam. xaarandi bu yàgg àtteb Ousmane Sonko bi mujjeewul fu neex ci ay jege ñaalem rawatina ñu bokk ci kuréelu Pastef gi ñoom ñooñu nanguwuñu benn yoon dogal bi koy gaar ñàkk nangu dogal bi indi na jafe-jafe yu métti ci biir Ndakaaru kaaraange amatul fenn. situation politique bi moo ko laaj évidemment verdict bi génn na ñëpp xam nañ li xew ci dëkk bi ñëpp xam nañ li xew bon c'est un verdict boo xam ne ça tend à rendre inéligible Ousmane Sonko. xelu bépp père de famille bu am njabootam toll ci màgg ak yar ak njàng xelam dana ci dal. Le parti Pastef ils n'ont qu'à être beaucoup plus intelligents ba ñu topp logique ko xeex bi rek. askan wi ñoo ngi ci tiit ak njàqare comme réew mi taxaw ci ëllëg si ba tax banque yu bari mujjee tëj seeni ay bunt ba ci yenn entreprise yi clients yi nag ñoo ñi ëpp ñuy dund yooyu lay ndogal. politique mu bañ ñoo jaral toj ak yàq ak tere def suñuy semblable seeni activité normale. Ça c'est des réactions de jeunesse ñun ñëpp jaar nañ ci on a été étudiant xale yi ni ñu fi ñuy réagir bokkul ak fi mag ñi di war a réagir ñooñu ils ont des sentiments émotifs. naqar gu bëri gi ndaw yi nekkee lu ci bëri mi ngi jóge ci gouvernement bi fi nekk gouvernement bi nga xam ne matalul seeni ay bëgg-bëgg. Il faudrait que la jeunesse elle-même soit consciente qu'elle apprenne à faire quelque chose d'elle-même qu'elle aille vers l'emploi. ki nga xam ne moo fi nekk te warul bokk dafay fexe nit ñi ñëpp toog pour ñëw waxtaan. nit ñi ñoo war a yaru seen kër am lu ñuy jox seen bopp
priorité ak li ñu nangu def ak li ñu nanguwul def li ñu nangu defal nit ak li ñu dul nangu defal nit. xeex ñàkk kaaraange gi ci réew mi ngi njëkkee ci xeex li indi loraange doomu aadama yi ak dëkkuwaay yi rawatina li leen di may jàmm. jàmmarloo yi fi amoon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci février bi ñu génn doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang indiloon na ay jafe-jafe yu metti askan wi yu ci mel ni ay sàcc ak ay këf alalu jàmbur ba yegg ci sax yàq seen ay alal. gouvernement bi war naa dooleel ñi sàmm askan wi. Mais je préfère ñu wut échantillon wan Sénégalais yëpp cette idée lumineuse et généreuse du président idée bi mi ngi porter ses fruits. xam ngeen ni chômage musiba la liggéey sutura la sàkk la njariñ la loolu moo tax au cœur des préoccupations du président Macky Sall xalaatam yëpp mooy lu ñuy saafara liggéeyu ndaw ñi. amoon na ay instruments yu ñu créé gis na leen léegi muy DER muy AGETIP muy FONGIP muy 3FPT muy yeneen cadre yi ñu fi gis yëpp ma ne leen ne ñëpp ñëw ñu daje ku nekk wax ma naka di président ande en 2021 programme Xëyu Ndaw ñi alloué ko un budget sur 3 ans de 450 milliards alloué ko 450 milliards dañ ko séddale juróomi pàcc juróom li ci jiitu c'est un programme de recrutement spécial. Objectif bi ñu amoon c'était de recruter dans l'administration 65 000 agents de métier moo xam santé la moo xam éducation la moo xam agent administratif moo xam sécurité moo xam yeneen métiers yi nga xam ne am nañ ko ci administration. Sur les 65 000 à date am nañ ci 66 000 te programme bi jeexagul c'est en cours. Le président de la République accorde chaque année une très grande importance. xam nañ ne at bu jot njiitu réew mi di Macky Sall dina am pas-pas gu rëy ci wàccaayu tabaski bi di xew-xew bu mag a mag ci diinewu lislaam ñu war ko amal ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weerum juin bi ñu dëgmal njiitu réew mi Macky Sall nag daal dinay xamle ñu daal di fexe rek am ci at bile xar gu doy ndax ñu mën koo sédd ci Sénégal gi yëpp ndax ñëpp daal ci jot mu méngaleek ni ko diine bi santaane. ci kaw wàccaayu tabaski bi le moom nag daal dinay rafetlu bu baax a baax liggéey bi ñu amoon ci tabaski bi ñu weesu ci atum 2022 ànd ceek bànqaas yépp daaw nag amoon nañ ci lu toll ci juróom-ñetti téeméeri junni xar ci Sénégal gi yépp mu doonoon ab sedd bu mucc ayib ci njiitu président de la République ñu ngi feddali suñu coloré ci seen pas-pas fàttewuñu maire yi service étatique yi institution financière yi ànd ceek éleveurs yi nekk ci Sénégal gi yépp ñu yëngu ci wàllum jur gi itam association transporteurs yi duñu fàtte itam ñu yëngu ci wàllum taskatu xibaar yéen samay mbokk sénégalais xam leen ni ñu ngi jëm ci tabaski des lu rekk ñaari weer yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci seen wàllum xarañte ci wàllu woowee ndax ñu daal di gën a baral liggéey wi ndax ren ji bëgg nañu fexe séddali ci lu toll ci juróom-ñetti téeméeri junni ak li teg ci ay xar fii ci Sénégal marché yépp jot ci fii ci biir Ndakaaru nag fas yéene nañ fee sédd ci lu toll ci ñaari téeméeri junni ak li teg ci ay xar. L'objectif de 810 000 têtes présentées à niveau au niveau des marchés, dont près de 260 000 pour la seule région de Dakar. lañ ci jublu mooy mobiliser ay partenaires
pour xaar ci ñoom seen dimbal seen jàppale ci effort yi nga xam ne moom la gouvernement Sénégal nekk di def pour fexe ba jàmm ak si Sénégal fii ci Casamance waaye fexe ba tamit ñu génnee li nga xam ne mooy ndel yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Casamance te jàppale population yi nga xam ne ñoom ñoo namm dellu si donc ci seen dëkkuwaay ginnaaw bi nga xamante ne bi nga xamante ne kii di l'armée Sénégal def na matuwaay jël na matuwaay yëpp pour assurer kaaraange gi ñun nag ci liggéey boobu donc dafa nekk loo xamante ne dañ ko tàmbali yoon bu yàgg ak acteurs yi fexe ba saa su ne bu ko population yi bëggee ñu fexe ba ñu jàppale leen encadré leen si seen bëgg ñibbi boobu waaye dañoo jàpp ne malgré effort yi nga xam ne état Sénégal mu ngi koy def ak déploiement bi nga xam ne ONG yu bëri donc ma lim ci ONG APRA ñu ngi koy def ak projet programme yi nga xam ne état déployé na ko physiquement Casamance gis nañ ne liggéey bi des na ndax koom-koom bi nga xam ne ak koppar yi nga xamante ne moom la ñu war a dugal ci mbir mi donc pour tollale ko tey ak bëgg-bëgg population yi koom-koom boobu moo xaw a jafe moo tax bi ñuy lëkkaloo ak ambassade de la Suisse ak ONG APRA ak kii di centre national anti-mine ñu jàpp ne dañu war a organiser atelier bi dajale mboolem partenaire technique et financier yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Casamance depuis donc pour jàppale état du Sénégal pour gën leen ñaax ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkoonteel si jamono yi nga xam ne vague de retour yi dafa gën a bëre ci côté village yi te dafa laaj ndimbal bu gën a mag donc looloo waral tey ñuy bokk ci atelier bi ñu fas yéene présenter benn programme bu am solo boo xam ne ñu ngi koy tuddee programme d'urgence pour la réinsertion socio-économique des groupes affectés par le conflit. su weesoo loolu population yi ba ñuy dellu si ba ñuy ñëw dañuy soxla ñu leen dimbal ci tabax seen kër dañuy soxla ñu leen di tabaxal ay teen pour am ndox ñu tabaxal leen ay poste de santé wala ay l'école loolu tamit dafa nekk ay xeet dimbal yoo xamante ne ñu ngi koy fas yéene def ci programme boobu. ñetteel axe bi mooy axe bi nga xam ne moom la ñu war a jagleel reconversion économique parce que bu nit ñi dellusee il faut ñi jàppale leen gunge leen ci activité pour que ñi ñëw ñu bañ a bëgg a dellu fa ñu jógee wala ñi jëfandikoo ay xeetu activités yoo xamante ne activités yoo xam ne loi daf ko tere. tey nag waxtaan bi naka la ñuy mënee am accès aux soins ci hôpitaux yi ci structures sanitaires yi ndaxte ñu seetloo gis nañu ne ku amul laago sax am nga difficulté accès léegi tey nag occasion la woon ñu invité leen ñoom ñi agent de santé yi ak yeneen structures yi nga xam ne dañuy tàmm di accueillir nit yi nga xam ne dañuy nekk victime violence pour ñu toog waxtaan parce que dañuy ne réeroo amul ñàkk waxtaan am tey nag jéem nañu waxtaan personnes yi nga xam ne tamit ñu ngi vivre ak handicap ñoom it déglu nañ leen wax nañu seeni problème ba jot nañu dut baaraam fa problème bi nekk léegi bëgg nañu bu ñu fi jógee ñu def suñu plaidoyer pour seen accès au niveau des hôpitaux bu dee rampe la laaj ñu def ko bu dee leneen nit la laaj pour koo xam ne ñëw na mënul wax ñu xam naka la ñuy wutee traducteur boo xam ne dina mën a faciliter compréhension bi mu mun a xam lu muy mën a wax. jàngat yi na bëri na parce que tey jii permettre nañu tey sur table bi prestataires yi toog mooy infirmiers yi sages-femmes yi toog permettre nañu aussi d'une part bénéficiaires yi toog ndax ñu càmbar nan la jigéen ñi surtout jigéen ñi am handicap yan jafe-jafe la ñuy jànkantool pour mën a am accès à la santé de la reproduction maanaam wër-gu-yaram boo xamante ne dafa porté ci mbirum jur yan jafe-jafe lañ ci am parce que ku ne jigéen wax jur aussi ku ne jigéen wax handicap kon jafe-jafe yi day double donc tey jii def nañ diagnostic bi ñu xool fi mbir mi comment dire jafe-jafe yi toll ak yan solution lañ ciy andi permettre nañ aussi jigéen ñi ñu wax yan problème la ñuy dund ci structure yi permettre na aussi ba personnel de santé xam nan la ñuy définir nitu ko handicapé ak nan lañ ko mën a jëlee en charge nan lañ ko mën a dimbalee ba même su fekkee ne dafa am handicap ñu mën a recueillir consentement wam ba du ñu mën a. bi ma jullee fajar pare bay wir la fi toog sama kër di wir la lan ngay tàgge si jàkku Cambérène laay soog a dégg dëj bi loolu laa déggee nouvelle bi si suba si fajar ay 7 heures du matin. doon koo xam ne kii ku oyof ku musa nangoo oyof ku musa dëddu itam àdduna dañ siy sant yàlla parce que dégguñu ko si lenn loo xam ne lii ku mu ameel ku mu jëflanteel loo xam ne lii dañ koy topp ku uufoon njabootam la toog. dañ daan julli si fii jumaa moo ñu daan jiite
suñu demee yendoo këram ba ngoon ba muy jiite bu jiitee ba pare ñu ànd ak moom dem këram fa la ñuy añee fa la ñuy defee lépp fa lañ macha allah daf ñuy teral ba ñu tedd macha allah. ñun ndaw ñi li ñu xam si moom bëriwul ndax juddu nañ fekk ka mu dugg xalwa depuis l'an 2000 tëju na di jaamu yàlla suñu borom di toppee ndigle Seydina Limaamu Mahdi te di daw bëggi-bëggi àddina doonoon nag mën naa ni imaam bu mat imaam waaye imaam ba nga xamante ni imaam bu uufoon waa àddina mooy di imaam Bachir. xal wi mu nekkoon dañ doon ñaan mu génneel ñu loo xam ne lii itam dinañu jariñ na lu ëpp 20 fukki at génnul léegi yow ak jaamu yàlla gu mu nekk woon si biir loolu. waaw moom amoon relation bu mag ak jullit ñi ñëpp la jàpp noonu sëriñu murid yeeg sëriñ tijaan yi yëpp ku si nekk amoon na ak relation parce que dafa doon jàngandoo ak ñoom. imam Bachir kay kenn mënul wax si moom géej la comme ni baayam ak maamam ji nekkee géej noonu la nekkee géej kenn mënul wax si moom dañ koy ñaanal rek maamam teeru ko teral ko macha allah. jaale d'abord njabootu Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wa salaam fa la mu jëm yàlla na fa fekk maamam ak njabootu ahlu bayti gi